94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yaa xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw rek ci ñi nga xam ne nii dañ leen a woowoon démb muy Bougane ak Cheikh Yérim voilà bu dee Cheikh Yérim nag dañ ko garde à vue woon voilà ak Bougane voilà gis nañ ñu bari nag di wax voilà di attaqué waaye yaakaar naa ne loolu yëpp jaru ko ndax xam nga tey ku wax rek yaakaar naa ne wax dafa neex mais ba wax waroon a jot ñu wax wala ñu bind ca jamono yooyu noonu soxla woon nañ ko trop voilà ndax dafa am ñoo xam ne ni dañuy am nu ñuy taxawee parfois doo leen dégg ci dara ndax damaa gis tey bi fi Macky Sall nekkee woon di jàpp nit ñi di leen dóor di leen tëj voilà di leen torturer booba yoroon nañ seen i xalima ak seen i journal bind ñu ci woon soxla woon sax voilà léegi nag bu ñu ñëwee ba tey voilà ñiy toog fii di régime bu bees ñu gis ay nit yoo xam ne dañuy wax di attaqué ci ay wax yoo xam ne ni dafa suufe ay wax yoo xam di waxu penc mi ay wax yoo xam di waxu defar ay wax yoo xam di waxu développement aywa léegi kon bu ngeen ñëwee bëgg a attaqué wala bëgg a wax ci ñi nga xam ne tey jii ñoo fi nekk muy Ousmane Sonko ko Bassirou Diomaye Faye loolu sénégalais yi duñ ko nangu benn yoon voilà parce que dañoo fekk lépp nag moo tax voilà moo tax xale yi ngeen di waxal ni di bind seen i journal dégluwuñ leen sax lijjantewuñ leen parce que lii problème bi mooy ba mu jotee woon defu leen ko woon voilà kon bu ñu kenn sonal ak ay bind ak yu kenn xamut voilà li fi nekk lenn rek la gis nga am réew pour mu développer kenn ku ci nekk da ngay jàpp fa nga war a jàpp wax la nga war a wax te doo attaqué kenn voilà lii lañ soxla ci réew mi ndax wax dëgg yàlla ñii jiwuñu leen ko ñii bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg buñ ko teg ci ay voilà di comportement ak image am ak yooyu weesu nañ ko Sénégal yi doxatuñ ci yooyu Sénégal xam nga ñan lañ soxla ñi nga xam dañuy jub di jubal te ñii loolu la ñuy doxee xoolatuñ diw voilà li mu sol wala diw oto bi mu yor wala diw wala kër gi wala montre bi non Sénégalais yi doxatul ci loolu ñoom li ñu bëgg mooy diw ku jub la parce que loolu la fi ñuy teg moo tax leneen lu fi waay di jaay safewut voilà xale yi wala Sénégalais yi duñ la sax lijjanti ndax dañoo fekk lépp fekk démb fekk tey moo tax daanaka sonnuñu ci booy wax say wax wala ngay bind say bind gars yi dañuy xam rek bàcc wala ñu dem attaqué la ci réseaux sociaux yi wala nga xam sa bopp bu baax a baax parce que tamit ñoom bi ñuy dee wala seen rakk yeeg seen mag yeeg seen yaay yeeg seen tante yi bi ñuy wàcc ci terrain bi ñuy sànnante voilà gendarme yeeg police yi boobu Macky Sall di leen ko sant ñu di ko def boobu yéen a ngi fi te bindu leen waxu leen jàppalewul leen benn yoon aywa kon daal bëgg naa daal maanaam ñi nga xam ne nii dañ ni ñoom dañoo yor ay millions wala doon ay journaliste wala doon nekk journaliste du tax ngay wax lu la neex voilà loolu amul problème loolu nekk ab journaliste du tax ngay wax lu la neex n'importe loolu jeex na Ousmane Sonko waxoon na ko wax loo xam rek voilà amul diw mooy diw amul diw voilà bu duggee fii nangam dëgg la dafa am loo xam ne nii bala nga cee yegg da nga koy moytu ko parce que man gëm naa ne vrai journaliste ki nga xam ne ni journaliste dëgg la kooku moo war a gën a taxawu am réewam kooku moo war a gën a mën a jàppale am réewam voilà chaque jour saa su nekk comme ni ko yeneen journaliste yu mag yi di defee boo demee ci réewu développement yi amul foofu tey réew yi nga xam dañoo développé laa wax de doo fa gis kenn ku yàq wala kuy attaqué soo ko defee ci kaso bi ngay dee doo ko def yusoo kenn ko réew mi bu leen neex nag wër leen réew yi nga xam dañoo développé nga dem fa nga maanaam ñu la tey réew mi développé na réew mi ngi dox am na ñu taxaw fii di saboté yooyu noonu doo ko gis voilà parce que loolu boo ko defee yow ci kaso bi leen lay yóbbu parce que doo leen yàqal loolay dëgg waaye boo fi nekkee di leen bay leen ñu naan wala réew mi xam nga nangam wala réew mi wala dañoo war a non dafa am ñoo xam ne ni waruñoo wax ci am penc dañuy yàq xamuñu nu ñuy defaree dafa am wax yoo xam boo ko génnee ci penc mi da ngay yàq voilà doo fekk ay nit yu bëgg a defar nga war leen a jàppale ñu defar nga bëgg a taxaw fële du yàq duñ la ci bàyyi ak koo mën a doon duñ la ci bàyyi loolu moom amul sax ma dem te ñëw ma ne loolu maanaam dafa jeex maanaam régime yooyu la ancien régime la voilà nga xam ne maanaam jamono yi voilà yaa ma gën a xam 1900 nga xam ne yow boo faree fenn rek boo ànd ak nit ki rek
bu nit ki amee image rek wala bu amee tour rek wala lu la neex defal lu la neex waxal sa yoon wala dara du la ci fekk non loolu sa waay jeex na loolu baaxut loolu réew muñ koy def du avancé léegi nag ñii bëgg nañoo avancé bëgg nañoo développé réew mi ñun ñëpp ñu bokk ci yam ndax réew mi moom bu développé ñun ñëpp lay développé voilà réew mi bu avancé ñun ñëpp lay avancé dama ni seen xalima yi ngeen di bind lu ngeen xam voilà te bañ a sosal nit ñi looloy dëgg di leen bind li nit ñi xam di leen bind li baax ci réew mi ñoom chaque jour ñu ngi def ay acte mooy gisoo benn dañuy wooy sax seen acte yi ñuy def dañ koy wooy da ngay gis yenn journaliste dañuy la ñuy wax ak la nga xam ne moo nekk ci terrain bi dafay wuute c'est fait deux dañuy seet la leen neex ñu segg ko wax te journaliste wër da doxee noonu te loolu fi mu toll sénégalais yi xam nañ ko ci yéen moo tax sénégalais yi noppalu leen sonnatuñ ci yéen xaaratuñ leen pour information moo xam journal yi la moo xam ñi nekk ci rajo moo xam fu mu mën a doon parce que léegi mooy de information yi doy na sëkk boo demee ci groupe WhatsApp yi léegi foofu la lépp di voilà parce que groupe yi yaakaar naa fa la lépp di xewe léegi voilà panel boo ci dugg boo bëggee am information bu nekk bitim réew fépp da nga koy am voilà loolu xam nga ko bu baax a baax kon yaakaar naa ni ay rajo gi télé gars yi dootuñu leen ci xaar parce que dañuy jàppale maanaam yéen voilà ni ngeen di doxee da ngeen cee yàgg voilà da ngeen a yàgg ngeen baal ma di fen sénégalais yi ngeen baal ma voilà parce que sénégalais yi dañoo dem ba maanaam maar ci loolu sonn ci loolu noonu moo tax xaaratuñ leen ci dara voilà loolu moom ku dugg ci sénégalais yi da nga koy xam voilà boo duggee ci biir Sénégal dem ci marché yi dem ci seen grand place yi da ngay xam ne sénégalais yi nii pare nañ ci ñi nga xam ne dañuy joxe